محمد كنت بيبي والعاجلني من لئيبي إن أوسال ارتقال يا آل الكمال النبي باء الجمال من حوى كل المآل قدره يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي والعجلني من الله ابن عبد الله رسول النبي لا والله سمك والله إما عبد الله رسول النبي والله سمك والله إما عبد الله رسول النبي أجمع دجاي كجند يا موم جوب يلا كونو شيء والله سمك والله إما عبد الله رسول النبي كون يلا جقلا يلا كي جندل جامو يلا تيال باكان دمرام والله سمك والله إما عبد الله رسول النبي Newle bayi ko gama, ruai wama bayi ko gama. Wallahi summa wallahi inna Abdallah Rasulun Nabi. Ajana de jaay ku jënde moom jawab Yàlla ge ku ma cey wallahi summa wallahi inna Abdallah Rasul wallahi summa wallahi inna Abdallah Rasul Nabi wallahi summa wallahi inna Abdallah Rasul Nabi derem de marer madis ka Yàlla ak Nabil Karim loolu mooy li war wallahi summa wallahi inna Abdallah Rasul Nabi munu ñoo raxaste munu ñoo foot munu ñoo mbindaanu kenn dunu jox dara wallahi summa wallahi inna Abdallah Rasul Nabi alhamdulillah nu sante ko borom ki nu defal daal ko koy def yoon wallahi summa wallahi inna Abdallah Rasul Nabi di sant yéen ñëpp surtout Pape Niang ak Ibrahima Diédhiou mi ñu ñaan nag ñi nga xamante ni ñoo ñu jàppale ba ñu jógee ci luyaas bi dañuy jàppale waat ba suñu kër gi egg ci jàmm ndax ñun sonn nañ lool xam nga ne bu luyaas bi moom bu li ñu fay bu jeexee coono bu métti lay ñëwaat ndaxte jamono léegi bi moo dafa saase bu njëkk mel woon ni waaye léegi si moom saase métti na lool aw ñu ñu jàppale woon ba ñu génn fee dañu jàppale noonu rek ak xam naa moom affaire bi moom buñu li ñu jóge fii bu ñu fa delloo moom dañuy gën a sonn rek man de bés bu kër gi pare rek sama xol dina sedd te kon boom bu kër gi pare ku ñu jàppale ba kër gi pare dinaa gën a kontaan sax damay gën a kontaan dama bëgg ñu jóge ci luyaas ndax ne dañ bu ñu yelwaanu duñ daj. maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ami internet yi di wax ne képp ki nga xam ne mën nga ñu jàppale ñu jóge ci luyaas nga jàppale ñu suñu kër gi pare incha allah parce que kenn ku ne xam ne luyaas dafa métti te dëkk bi léegi lépp a changé te luyaas mu dafa métti ku ñu mën a jàppale daal ba ñuy jóge ci luyaas daal dañ koy ñaanal jàmm dañ leen di gën a ñaanalaat sax parce que jàppale ngeen ñu dañ leen di ñaanal bu baax a baax yal na yàlla taxawal leen sàmm leen barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jëf ñuy santaat yàlla bu baax di am mbégte ci tey wax dëgg yàlla kàddu yi nu fi bëgg a yëkkati jëmale ko ci sunu waajur yi ak suñu rakk yi toog ngir def lu rafet li ngeen fi def ngir jàppale gi ngeen jàppale woon Baye Pape Niang ci kër gi nga xamante ne tey moom la yàlla def mu ko doon defaral sunu mbokk yi ba mu sori lool ni ko grand Diédhiou waxee toll ci ay finition ci loo xamante ne ni tey nekkul lu am doole ndax li ci ëppoon doole bonne volonté yi ànd nañoo ak Baye Pape def ko kon fii ñu toll daa war a toll foo xamante ne ni
ñoom dëgg la bu ñu tëddee dana nelaw ndax lan ñi ngi yeewoo ci kër goo xamante ne nii wax dëgg yàlla bu ñu tëddee duñ am benn jafe-jafe waaye doon nañ gën a nelaw bu ñu doon yeewoo seen kër mu leer na leen ne weer du dee bañ ne leen weer wi dee na ñuy yeewoo ci seen biir kër te loolu lenn rek moo ko man mooy jëmm ji nga xamante ne mooy Baye Pape Niang defoon collecte bi ngeen jàppale woon ko mu commencé kër gi ba mu toll fii man ma dem fa démb xool kër gi mu leer na ma ne tey am na koo xamante ne nii am na som bu toll noonu bu jaaroon ci loxoom mu war koo defal ñi dina ko defee neneen wala mu tabax fa ñaari néeg sànni leen fa dem yoonam defu ko de xam naa ne bis bu kër gi ngeen jàpp ba mu yegg ba ñu dem fa wan leen la fa Baye Pape def ndax xam naa ne li leen jote wan ci vidéo yi rek xam ngeen ni kii di def ñi muy def yéene na leen bu ko amoon du ko laaj kenn ndax xam nañ xolam bu rafet ak njàmbaaram ak bëgg nitam ak bañ kuy sonn ci kaw suuf wallahi asim bu fanaanoon ci ay poosam du woo kenn da koy defar ba mu yegg mu wane ko waaye problème bi mooy ginnaaw loxoom jotul ginnaawam comme ni ko wolof di waxee tey moom mii sax commencé na këram mënu ca dara teewut moom dane sama bos bu yeggutit garaawut waaye ñii na seen bos yegg te ñi ma jàppale woon ba ma toll fii ñoom rek ñoo ma mën a dimbalewaat ngir kër gi yegg ba ma jël leen yóbbu leen foofa bu ma tëddee nelaw daf maa leer ne ñoom ñii fanaan yi nañ seen kër Tiwaawoon kon nag loolu bonne volonté yi ku joxe woon ñoo ngi lay tàllalaat loxo nga joxewaat ki joxe wutoon te am ko na joxewaat ndax affaire bi day toll foo xamante ne nii bu ñu seetaanee rek day indi jafe-jafe ndax fee mu toll duñ ko bàyyi ne te lu ko yeggali nekku fi te mënuñu koo tëj di leen xaarloo ndax lañ fa avancé woon dafa am ci date bu mu yem te bu ñu cay yeggee te joxewul ni ko grand Diédhiou waxe am na ñoo xam duñ la toloore da ngay fay wala nga génn surtout yenn kër yi boo ca dëkkee te bëgguñoo yegg ci fuñ naan leen léegi yore ngeen fi da ngeen di génn loolu nag lenn rek moo ko mën a saafara moo ñu jàpp ci te yàlla rek tax fexee la fa manqué ndax ku kër guñ dem ba karole suuf gi la fa manqué bareetul muy chaise anglaise yeeg yi war a dem ci néeg yeeg te yooyu faw mu am ak peinture bi man dem naa fa démb wax dëgg yàlla ni ma ko gisee xol bu sedd laa ci am waaye nag sama xol bala moo gën a sedd li daal Baye Pape may dal mooy bala ñoo tëdd nelaw kon dañ leen a ñëw jël si fii dugal leen ci oto ak bagage yi fi nekk daw ak ñoom ba Tiwaawoon wàcce leen ci kër ñu xam ne léegi kër gii nuy yewoo ñun ñoo ko moom te loolu li ko man rek mooy ngeen jàppaat ci defaat ndax defoon ngeen ndax fee tabax ba toll ku ko xool xam ne defoon ngeen waaye nag la fa Baye Pape mébétit def bu rëy lay laaj ndax xol bu yaatu mooy waral yenn mébét yi wallaahi asim bu ko neexoon tabax fa ñaari néeg collecté ko yóbbu leen fa te bu boobaa ñoom it dañuy sant yàlla ndax li ciy gën a garaaw mooy seen kërug bopp la waaye defu ko daf ne ma faaw ma def ko noo xamante ne nii geneen njaboot gi ñëwaat dañ fay dund te duñ am problème kon nag nañu ko jàppale balaa yàgg kër gi yegg ba mu mën leen a jël yóbbu leen ci seen kër te yàlla rek tax wax dëgg yàlla ñun bu ñu xoolee kër ga xol bi day sedd lool ndax mébét bu rëy ba mu fa def yàlla na yàlla yeggali mébét yi te nga ànd ko bonne volonté yi ba bis jot nga jël leen yóbbu leen fa wanaat ko jàmm ñi ban xam ne liggéeyal yàlla rek ay dëgg jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. nama laaj yow Mbàkke lay laay Seex Fallu Mbàkke xéewal wër la leer doodu la ku soppa Seex Fallu Mbàkke yaa yombal kay jëm Italie yow Seex Fallu Mbàkke ñun silmaxa yi xam nañ yow yaay kan yow Seex Fallu Mbàkke laa ilaaha illallaah xéewal wër la lor doodu la yow mi soppa Seex Fallu Mbàkke yow Pape Niang yow yaa sopp Fallu ay waay yaa sopp Fallu ni ko bëggee noonu laa ko bëggee yow Pape Niang yaa sopp Fallu waay ni ko bëggee laa ko bëggee sama maam jee Fallu waa ku sopp Seex Fallu Mbàkke yaaram bee lay lay cey Fallu Mbàkke raax ba karole ko tàmbale ci liggéey boobu la nga xamante ni moo ci des daanaka lu néew a néew la lañ ca def mu ëpp téeméeri junni yoon la nga xamante ni moo manqué ca kër ga kër gi nag moom ngeen di seetaan noonu foofu la kër gi toll tey ñaan yàlla suñu borom ngeen jàpp ci kër gi ngir mu yegg ku am li nga xamante ni mooy matérielu électricité baax na soxla nañ ko fa ndax bokk na ci li des ku am peinture soxla nañu ko fa ndax bokk na ci li fa des
képp koo xamante ne am na matériel yi jëm ci wanag yi sens yeeg yooyu ak robinet yeeg yooyu wax dëgg yàlla soxla nañu ko fa ñetti pàcc yooyu mooy yi nga xamante ni moo des foofee noonee ca kër ga ca Tiwaawoon loolee nag liggéey bi Pape Niang lantinoor la li ngeen ma joxoon muy ak diw lépp def naa ko ca kër googu ba tey jii fii nu tollandi kenn ku nekk ñu yëkkati kàddu jébbal ko xool lan lay wax ñi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan ngir ñu àggale seen kër googee ba gàmmuk Tiwaawoon gii di ñëw ñu mën a gàmmoo foofu woo nañ kilifa diine yi woo nañ kilifa aada yi woo nañ jaamukatu yàlla yi defkatu lu baax yépp ñu ngi leen di woo ñi ngeen jàppale sunu mbokk silmaxa yii ba jële leen ci kër googu ñu dëkkoon daan fa dund sobe yu méttee métti tey jii ngeen jële leen fa yóbbu leen mbeddu Fass fa nga xamante ni fa lañ leen yóbbu aménager leen la fa nekk lépp bonne volonté yi yéen a ko def Tiwaawoon terrain ba kër gi tabax bi ba ci kuule bi ba ci raax bi ba karo yi yéen bonne volonté yi yéen a ko def wax dëgg yàlla li ci des bariwul gëm naa ni bu ngeen ci jàppee kër ga dana yegg ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko sunu yaay Fatoumata mu daal di yëkkati ay kàddu ñoom nag li nga xamante ni moo ñu ci gën a touché mooy Mouhamed mooy ki ci gën a ndaw wax dëgg yàlla daanaka moom moo ci mujjee juddu gis ngeen ko Mouhamed moo taxaw ni ndeysaan allahu akbar li gën a metti lii day wax dëgg yàlla nattub sunu borom kese la xale boo xamante ni judd na te wax dëgg yàlla li des ci ak dundam dana ko dund te du gis dara ci àdduna bokk na ci li gën a metti allahu akbar mu nekk loo xamante ne lu metti la gis nga ko ay xale yu jigéen yu rafet xoolal xale bii nga xamante ni mi ngi toog moom tamit nekk xale bu ndaw ay atam daanaka matagul sax juróom-ñetti at waaye gis nga ko taar bi fu ko waay natt rek weesu na ko may ñaan ci yàlla yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo yi le ngeen jàppale sunu mbokk silmaxa yi te yàlla rek tax yaa booy ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah sant yàlla. ginnaaw bi ñu ànd ak yéen ci ay mettit ba dugg ci ay tàmbalee dund lu neex muy jële leen ci kër gu metti gu ngeen doon dund tey jii indi leen ci kër goo xamante ni taw féexe na ñu luye ko tey jii nag location boobu tàmbalee jeex tey nga jàpp ni bu jeexee est-ce que du leen jural ay jafe-jafe ndax kër ga Tiwaawoon pareegul. jafe-jafe gu metti sax nag la ñuy jural waaye noo ngi am yaakaar de di la féete ginnaaw rek di la xalaat rek fu ñu toll di la ñaanal yàlla mii nga xamante ne lu antu rek ci moom lay jaar ñoo ngi lay ñaanal sunu borom mu jàppale la nii nga ko doon doxale bu mu toll fii sunu borom jàpp ci bonne volonté yi jàpp ci ba ñu yegg fi ñu jëm rek ci mbaax. nga jàpp ni tey bu fekkente ni kër gi yeggul location bi jeex yan jafe-jafe la leen mën a jural. ju metti ndax tey luy as ci boppam moo yombul. waaw sama mag ji nag bu yàlla dogalee bu mu pare rek ma dem bokk kook ñoom rek ñu bokk dem toog benn béréb lu nu yàlla jox liibaru ceeb bu nu am bu nu amee sunu liibaru këriñ ñu tàngal ko rek bokk ko lekk moo gën soreyantoo gi xam nga soreyantoo gi jurul lu baax ndax tey Omar Sow julli ji na ñun ñoo fi nekk tey su ma ñëwee fekk leen ñu tardé dépasse su ma amee sama juróomi dërëm ma sànni leen. ndax dina leen di faral di dal jamono bi dépense di manqué ci kër waaw yenn saa yi de mu manqué ndax wax dëgg yàlla xam nga ne bari woon na waaye xam nga cin moom li muy yóbbu moom dafa bari comme que suba bu ne da nga ciy def te da ngay tàllal loxo rek alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla nag. lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan jamono bii lan nga leen di wax ci kër gi te yàlla tax. xanaa ñu jàpp ci rek nit ñi ci daan jàppee rek ñu jàpp ci rek te yàlla rek a tax ñu dimbali ñu rek ñoo ngi woon nag ñëpp nag fépp fu waay nekk te yàlla won ko affaire bi nii mënuma wax lu kii nag ndax baatu pël bee ma jiita. jërëjëf lan nga bëgg Dieynaba. dama bëgg suñu kër gi yegg. bëgg ngeen jàppale ñu suñu kër gi yegg. dama bëgg ngeen jàppale ñu suñu kër gi pare. waaw bëgg ngeen jàppale ñu suñu kër gi pare. waaw mais Dieynaba yow bi nga juddoo ba léegi gisoo. déedéet. mosoo gis dara. déedéet. ndax bëgg ngaa gis. déedéet. lu tax bëggoo gis. baaxul ci man. allahu akbar nee na li tax bëggul a gis mooy baaxul ci moom wal ma Fatoumata bintu yaa rasulullah mu ñëw fii Fatimata bintu yaa rasulillah. ma Fatima tey sama turandoo ji yal na ko yàlla bàyyi sunu kanam ba sa kanam a kanam. Fatima da ngaa sañse de.
ah sañse nga. waaw. ah Fatimata kontaan naa tey de tey ban woy nga ñuy woyal. ban woy nga ñuy woyal. ah. bàyyi Pambay ba tey dafay gën a metti may ñaan yàlla suñu borom mu dëgëral ñu bañ àggale vidéo bi ndax bu ñu gisee Fatoumata bintu ya rasulullahi wax dëgg yàlla xale la ay atam soriwul waaye gis nga taar bi ko yàlla jox mu rafet lool macha allah waaye gis nga ay bëtam muuru moom tamit mu nar koo dund loolu nekk mettit moo tax yow mi seetaan yàlla dénk la ak njaboot ñoom ñëpp alhamdulilah gëstul bàyyil xel ñii nga xamante ni wax dëgg yàlla ay way laago lañ yoo xam ni seeni bët dafa muuru nañ ñëpp jàpp ngir ñu àggale seen kër gi te yàlla rek tax te xam ni bu kër gi yeggul mën nañoo dund situation yu gën a metti ya nga xamante ni ci la ñu jóge te ñaanuñu ko yàlla ndax kër gi li ci des daanaka bariwul waaye li leen dese ci location bi tamit bariwul ñuy ñaan yàlla balaa seen location bee jeex kër gi yegg bul ci xeeb sa dara te yàlla rek tax dafa xew lépp yéen la duñ ci dara da ngeen ñoo jox ñu defal leen defal nañ leen ba mu jeex ñi ñëwaat laajaat leen ngir ñu àggale kër gi te yàlla rek tax. wax ak bébé yi ma déglu bébé Mouhamad lan mooy ay kàddoom ci jataay bii nga xamante ni teewal nañ ko tey. Seydina Mohamed na nga def. Seydina Mohamed na nga def. Seydina Mohamed waxal Seydina Mohamed wuyul Pape Ñaami borom nga neel dina jàppale ay waay waxal waaw Seydina Mohamed. acca Seydina Mohamed waxal. waxal waay. xale bi moom Seydina Mohamed wax na ma ci xolam ma déggee ko ci sama xel li nga xamante ni daal moom la bëgg wax dëgg yàlla nee na ñu dëkk ci seen këru bopp jóge ci li nga xam ne moom la ñuy dund. Mohamed nee na ma Pape bàyyi ma wàcc ndax nii ma toogee sunu mbokk yëpp toog te ñun kenn ci ñun gisantewul xaw ma sama yaay nu mu mel sama yaay xamul man nan laa mel Pape wàcce ma toog ci suuf. Allahu akbar. di sàkku ndimbal rek ci suñu kër gi li ci des ñu ngi ñaan bonne volonté yi ñu jàppale ñu ci te yàlla rek tax ndax location moom du continuer waaw ñu ngi ñaan daal ñu jàppale ñu ci te yàlla rek tax daal. waaw comme ni ngeen ñu jàppale woon rek bu njëkk bi comme ni ngeen ñu jàppale woon noonu lañ leen di ñaanee rek ngeen dimbale ñu te yàlla rek tax daal. mbokku internet yi mbokku partenaire Pape social ngeen di ñaan di leen gërëm di leen sant bu baax a baax si dimbale bi ngeen ñu dimbale ak jàppale bi ngeen ñu jàppale maak sama gaay waaw sama gaay wax dëgg yàlla bu muy métti dëgg ñëw joytu ko Pape jotali leen ko ngeen taxawaay jullit ñu ñaan yàlla bu baax a baax fay leen seen xol bi ngeen kii ba ngeen mën sooy jàppale ba ñu yegg si fii comme yàlla jàppale nañu ba ñu ñëw ba ñu commencé tabax kër gi ba mu yegg si ay détails yu ndaw daanaka moo des pour mu pare te bu ñu sañoon ngeen ñoo jàppale ci kër gi mu àgg ndax ñu mën a jóge ci liwaas ndax liwaas métti na te borom kër yi am na si ñoo xam ne amuñu compréhension boo xam ne tey dina neex ëllëg mu naqari mais tey boo amee sa yëfu bopp boo xam ne yaa ko moomal sa bopp xëy na loolu yëpp du ci am waaw ñu ngi leen di ñaan yàlla bu baax a baax ngeen ñoo jàppale ci loolu ba mu mën a àgg ngeen ñoo mën a dooleel tamit Pape mi nga xam ne daanaka day bàyyi yiteem yëpp taxaw képp ku jaaxle ngeen dooleel tamit boo xam ne aussi dina mën a def yéenam ak xalaatam comme nu nga ko bëggee donc ñu ngi leen di ñaan bu baax di ñaanaat bu baax ngeen ko dooleel sëgëm ñun aussi ku si jaaxle ku ne si moom ngay dem pour mu mën laa taxaw moom bu amul doole ñun suñu doole du mën a dem fenn. keroog ba ñu àndee Tiwaawan nga gis kër gi ak ni ñu ko liggéeyee en tant que Ibrahima Dieng ban yëg-yëg nga ci dëkk am ak it noo gisee liggéey ba ndax jaar na yoonam bi. kay jaar na yoon bu baax a baax ndax man daanaka xol bu féex laa ko jëlee ba wax ji bëre sax mënu ma ko daanaka tellement que loolu dafa meloon ni man comme ay jënt parce que musuma woon gëm ni aduna dina doxee nii bañ dem ba teg si lii suñu bët si lii nga xam ne tey ginnaaw yàlla effort Pape Mbaye moo ñu fa yóbbu ba mu àgg foofu waaw te franchement nag buñ sañoon ngeen ko dooleel aussi
mu mën noo gën a jàppale tamit. waaw bisimilah comme ni ko gars yi waxee rek yaakaar naa ni mooy fu ñu toll tey ci liggéey sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy silmaxa yi wax dëgg yàlla kon li ci des rek mooy ñu eggale li Baye Pape Niang tàmbali woon muy kër gi. waaw ànd ceeg bonne volonté yi jàpp nañ ci bu baax nag def nañu lépp waaye lu gën a am solo mooy finition te ku ne xam ne finition nu mu méttee yaakaar naa ñu bëri sa day naan finition moo gën a métti tabax kër gi kon nañ ci gën a jàppal rek kon ñëpp wax nañ lépp waaye luñ ciy doole rek mooy ñu jàppale gën a jàppale wàll Baye Pape ndax wax dëgg yàlla fi ñu toll nii moom moo gën a am importance comme li ko Baye As waxee ñun rêvé nañu bis bi nga xam ne lay leen di jëlee fële ñi leen luweel yab leen ci oto yóbbu leen Tiwaawan li nga xam moom kër gi nga xam moom lañu moomal seen bopp loolu moom mooy suñu rêve bu gën a mag ndax ndamu Pape Niang la ak ñi nga xam ñoo ko jàppale ci biir kër gi kon nañu woote war rek ci mel ne Mbaye Niang international sénégalais jàpp na ci def na ci lum ci mën ndax tey liñ fi toog yëpp ci kër gee ñu luwee lu ci ëpp moom moo ko def moom moo fay weer ñu fa toog yëpp dolli leen seen dund lépp li nga xam ne ni moom mooy ceeb yi ñu leen jëndaloon ak suukar yi ak diwlin yi wax dëgg yàlla def na ci lam ca mën waaye dañ koy waar rek sëñ Mbaye Niang international Mbaye Diagne wax dëgg yàlla ñoo ngi lay sollicité waat nga jàppaat ci mbir bu baax a baax jàppale waat Baye Pape Niang bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla yéeneem lépp mooy ñu jëlee silmaxa yi fa la ñu nekk ci biir kër gi yóbbu leen seen kër bopp moom mooy rêvam yëpp comme ni ko Baye As waxee moom këram tàmbali na ko waaye dafa bàyyi lépp ne tànk silmaxa yi jógewuñu ci luyaas bee man duma mun a eggaleeti sama kër kon nañ ci gën a jàppaat rek def ci lépp luñ ci war ndax ndamu Pape Niang ak bonne volonté yi mooy suñu ndam mooy ndamu ñëpp ñu ci jàpp kon boog jërë ngeen jëf. ginnaaw ni nga xamante ni noonu la ko ñëpp waxee liggéey bi man duma ci dara wax dëgg yàlla bu wax ji bare Pape Niang la bu jëf ji rafetee bonne volonté yi la ndax mënoon naa woote ngeen bañ a ñëw wala ngeen bañ ma doyloo bañ ma sax jox seen xéewal waaye defu leen ko. am na ñu bari ñoo xamante ni dañuy ñëw ba ci seen kër ñoom woo ma yëkkati xéewal gañu leen yéene teg ko ci sama loxo ni ma Pape jërëjëf yaa ngi jaamu yàlla waaye yaa ngi ñuy ubbil buntu jaamu yàlla ndax képp ku la tax a def lu baax la mu def ci lu baax sunu borom dina la ci jox sa wàll nga xam ni baax rek a am solo képp ku def lu baax bis bi nga defee lu baax ba keroog muy am fukki fan saa bu ci sa xel demee sa xol dina sedd ndax xam nga ni defoon nga lu baax waaye bis boo defee dara lu bon mu leer la ni lii am nga ci bàkkaar bu rëy saa bu ci sa xel demee da nga tiit xool nan ngay def ba sa borom jéggal la yoonu àjjana nag taxaw na kay leen ñu jàppale néew ju doole yi xam ni ci ñoom lañu mën a jaamoo yàlla sunu borom ci jaamam ñi maa ngi woo waa fondation Soxna Bali Muntaxa ñoom Serigne Cheikh Diop ñoom Soxna Bisu Ngone ak képp koo xamante ni yaa ngi ci fondation boobu ngir ngeen ñëw ñu àggale kër silmaxa yi maa ngi woo waa association solidarité Baytumaan ngir ba tey ñoom it ñu ñëw jàppale ñu àggale këru silmaxa yi ba tey maa ngi woo waa groupe def te yàlla rek tax nekk ca Michigan ñoom soxna ndeytaal ñu ñëw jàpp ci këru silmaxa yi maa ngi woo ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Diop Xaas di la woo Serigne bu tedd bi nga ñëw jàpp ci këru silmaxa yi ba mu yegg maa ngi woo bu baax a baax ki nga xamante ni mooy sama mag sama léppi fépp soxna Ndey Fatou Diop Greensboro North Carolina maa ngi woo sama yaay maman Rose Mbaye nekk ca États-Unis ba tey maa ngi woo sama yaay maman Ami Ndiaye nekk foofee ca Alaska di woo sama yaay ji nga xamante ni moom mooy maman Aminata Diouf ba tey nekk foofee ca diwaanu Alaska waaye di woo Tata Maguette Fall ba tey nekk ca France maa ngi woo Serigne Makumba Gueye di woo Seydina Mohamed Amar di woo Grif Sougou maa ngi woo képp koo xamante ni defkatu lu baax nga képp koo xamante ni jaamukatu yàlla nga képp koo xamante ni sàkkukatu ngërmande yàlla nga maa ngi woo xalif général kullu murit di Serigne Muntaxa Basiru Mbàkke ak képp koo xamante ni soppey wala taalibe Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba nga maa ngi woo maam Cerno Birahim
ndaamal daaru maa ngi woo képp kuy seeni taalibe maa ngi woo képp koo xamante ni daal jullitu yàlla nga te sa xol bi yërmande nekk ci. maa ngi woo Baye Sawru Fall sama rak ci kër silmaxa yi maa ngi woo ki nga xamante ni mooy grand Mbaye Diagne di footballeur international fii ñu luyeel silmaxa yi moom moo leen fayaloon juróom benn weer yoo xamante ni ñu ngi ko tëdd bis bu nekk suñu borom di ko bindal ay tuyaaba. maa ngi woo kuy déglu vidéo bi ku ma lim ak ku ma limul képp ku seetaan vidéo bi woo naa la ngir nga ñëw ñu jàpp àggale këru silmaxa yi. képp ku yore quincaillerie képp koo xamante ni da ngay jaay lépp lu jëm ci wàllu fil maa ngi lay woo ngir li nga xamante ni moo des ci kër gi ñetti pàcc moo des ngir ma mën leen a jébbal seeni caabi mooy li nga xamante ni moom mooy liggéey wàllu plomberie bi lépp lu jëm ci wàllu toilette wala sens wala robinet yooyu soxla nañ ko foofee ca diwaanu Tivaouane ca kër ga. des na li nga xamante ni moo jëm ci électricité bi wax dëgg yàlla muy courant bi installé nañ type orange yi waaye li nga xamante ni moo yeeg yooyu amagul ba tey. des na léegi ba tey li nga xamante ni mooy lépp lu jëm ci wàllu peinture ku am sax benn suyo peinture te yéene ko sunu mbokk silmaxa yi man Pape Niang pare naa fu ma waay woo danaa taal sama oto ñëw ngir jël si ko ngir feddali sa yéene bi nga am ci këru silmaxa yi. damay wax nag tabax kër ba tabaxal sa moroomu jaam kër ba mu yegg te dëkkoo ci na la leer ni tabaxal nga sa bopp kër ca aljana te ñii de ay waayu yàlla lañ waayu yàlla nag wax dëgg yàlla yàlla rek lay wéttalikoo te ku waayook yàlla wax dëgg yàlla nga waayoo kooku noonu ba jàppale ko ci ay bëgg-bëggam sunu boroom nga ko defal sunu boroom nag daf ni man laa yaskuru naas laa yaskurullah képp ku santul nit mënoo sant yàlla. waaye man Pape Niang maa ngi sant ami internautes yi maa ngi sant bonne volonté yi nga xamante ni ñoom laa àndandool ca tàmbali fondement ba tey jii ci finition bi te am naa yaakaar ni dinaa ànd ak yéen ba kër gi pare ba ma jébbal leen seeni caabi te yàlla rek tax lu ci waay def yàlla na la ko yàlla fay àdduna ak allaaxira xam ni njaboot gi juróom-ñeent lañu woon waaye tey fukkeel bi juddu na muy Seyduna Muhammad wax dëgg yàlla kaa leen ngeen jàppale leen te yàlla rek tax. xam nga kan moo xam woy te fas koo yéene woy muy man soxna Fatima mi nga xam ne saa yow ma woowee tayeelu ma ci say mbir may ñaanal ñi nga xam ne dañuy xëy di dóor waar yal na yàlla taxawu leen di ñaanal footballeur yi fu waay toll Sadio Mané foo toll yal na la yàlla gën a yokku ndam ci barke wa maa yu ammar min mu ammarin wala yunqasu min umurihi boobu ñaan de doon nañ ma ko ñaanal te ma ñaanal ko gaay yi nag jàpp ki nag ñaan ba nag xëy na ndam la ci ñoom yal na ko yàlla def ndamu Sénégal ci barke Seydina Muhammad rasulullah